mbokk yi maa ngi leen di nuyu man la seen frère Khoureychi Thiam maa ñëw di waxtaan ak yéen ci xew-xewu àdduna rawatina xew-xewu Sénégal fii ci Sénégal waaye fii ci Dakar message bi nag yow ki nga xamante ne yaay Barthélémy Dias yow yaa tax tey may wax lii du samay habitude parce que kenn du may gis may wax sax d'habitude di jëmale ko ci nit directement waaye dafa jot nag tey ñu wax ak yow. def naa ne sa wax mi ngi commencé bu bari yaa ngi wër koñ yi bopp koñ di mbel-mbel rek dama wàcc léegi ñu yónnee ma benn vidéo ma gis ngay wër di attaquer kii nga xamante ne mooy le président Ousmane noppalul boobu ba léegi yaa ngi koy wax Ousmane tontuwu la parce que du sa morom faloo ko du sa interlocuteur doo interlocuteur am askanu Sénégal lay waxal moo tax boobu ba léegi tontuwu la waaye ñun ñii nag ñoo lay tontu dafa jot tey Barthélémy Dias nga dem wuti liggéey politique du liggéey dangaa bokkoon ci ñi nga xam ne dañu doon toog muy dox xam ne nag toog muy dox dafa jeex sa wax nag li muy bari yépp j'espère que bokkoo ci ñi nga xamante ne de par leur gestion ils ont laissé des cafards dans le tiroir parce que bu dee loolu la jàppoon ni jubal jubanti bi xiir bi dina dal sa kaw askanu Dakar nag dañ la wàcc ci sa jikko bu ñaaw ci sa lâcheté loolu yépp nga def ko ngir sa bëgg-bëgg bopp am nga ci droit c'est ton choix mais ce choix a été sanctionné 2 fois de suite. élection présidentielle ñu duma la ci biir Ndakaaru bi ci biir Sénégal élection législative ñëwaat ñu dàbbaliwaat caw leen ay xiir yu saf-sap waaye dangaa fàtte wala nga la delloo ci sa xel ki tax nga am Ndakaaru muy le président Ousmane Sonko de Pastef ni mu def ba dimbali la ci kattan suñu borom ba nga falu doon meeru Ndakaaru xam nga ni xam na yoon te du la soxla ndax yow ko ànd ak yow daanu ndax boobu ba léegi yaa ngi dem élection di daanu doublement muy présidentielle ak législative kon xanaa ko ànd ak yow daanu Dakar amoo leen fi benn député sur les 46 départements amul benn département boo leen gagné ngeen wër di sàmm sa kàddu mujjee ñetti député le président Ousmane avec le Pastef on a eu 130 députés gis nga nit da ngay xam sa bopp balaa ñu lay wax yaay kan. Je vais te donner un conseil, Bart. Il faut mettre de la sportivité dans votre défaite. gis nga góor doo ñàkk di ñànki sinon dina ñaaw te dina gën a ñaaw. Vous dites que les opposants de Ousmane Sonko sont la crise économique et la VAR. Barthélémy Dias, la seule crise qui existe ici, c'est votre discrédit politique. Aujourd'hui, vous n'êtes qu'un bruit de fond dans un Sénégal en marche. Je te comprends, c'est très dur, parce que vous avez acté votre retraite politique. Et je précise, vous avez acté votre retraite politique anticipée. Mënuñu ci dara lu ci Ousmane lu ci Pastef sénégalais ci boppam ñoo la yàbbi sénégalais ci boppam ñoo la vomir man mii sama bopp Ousmane Sonko ak keneen mënuñu ci dara yow yaa ko jëf sénégalais fay la sa jëf. régleel wër nga di wax ju ñaaw ba acté sa ménopause politique précoce ndax wax ju ñaaw léegi amoo fenn fooy utee existence lu dul di wàcc ay boxons médiatiques ou bien des débats de bas niveau. man su ma doon yow je serais plus sage sa énergie bi nga am instant bi ak sa liberté bi nga am nga dem uti xam-xam nga dem def ay formation nga parfaire sa connaissance loolu moo am solo mais wax ju ñaaw amul njëriñ. Et je te promets, Barthélémy Dias, vous n'avez pas le monopole de la violence, ni verbale, ni intellectuelle. wax bu ñaaw daxoo kenn
fit bi ngay jaay boo ñëwee ba passé fii la buujoo yow xam nga loolu mais lépp loo gis dafa am waxtu. Il y a un temps de la politique, il y a un temps de travail. Fi ñu toll nii ci jamono bi le Sénégal il y a beaucoup d'urgence yu ñuy xaar ginnaaw ñi mel ni yow ak sa jëmm ji ngeen bokk ci li nga xamante ne mooy toog muy dox ak la politique politicienne ba tardeel suñu réew dafa jot nag ñu doxat ci tànk yoo xam ne dafa réew mi urgence yooyu lañu Sénégalais yi di xaar te ñu ngi ci teg ay actes yu am solo mais pas di wax ju ñaaw. Stop, man. Jàppal ni bis ni ki tey je signe et je siffle la fin de la récréation bés boo fi waxatee Ousmane Sonko tarfatal ay lu ndaw wala le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye midi boo ko defee midi 5 ma tontu la parce que yow moom moo fi kenn Sicap nga judd Sicap lañu judd nee nga booy Dakar nga ñu tamit ay booy Dakar 100% lañ plein nag te du ci insolence lañ koy jaayee te du ci wax ju ñaaw lañ koy jaayee ñu da nga am teggin nga am yar tuuti yow yaay kan da nga fi gën kenn régleel. I promise you, man, this is enough. You stop or you face me. te li ma la wax mën nga ko gëm parce que xam nañ la bu baax nag moi j'ai fait 20 ans aux États-Unis xam naa la bu baax régler sa pecc te nga bàyyi wax ju ñaaw te nga wuti liggéey ndax politique du liggéey wuti liggéey te bàyyi wax ju ñaaw wasalaam.哎，还不错，没有大了。他干哪去了？